Alors, tu vas rejoindre. Ouais, yo, si je suis au guide de la dépense, je vais vous dire que je ne suis pas en force. Je ne suis pas en force. Ouais, mais de force, je ne suis pas en force. Je ne suis pas en merde. Je ne suis pas en merde. Si je suis en dépense, je ne suis pas en force. Je ne suis pas en xamono dama ci adama sam mom rak seigne bar sam mo ngi non ci sawet ci woleureul so demé ba ci mom nga neko sama yaay dafa febar ñu bindal ko ordonnance bu cher mu dimbali la ci nga dépense ci kër bi soko deful du ngeen dépense de parce que man yoruma wa mais ma du yoruma ko nga ne ma yow ma yaam koy jox ah wa ki pam xal yow da nga rew sax yoruma nga ne ma ma lay jox farfo goor ñepp dé nañ ndax ay dépenses goor ñepp faatu ñu ndax dépenses problème seul jour su ba ngor sofa assalamualaikum ah alaykum salam da nga def jaar na ngeen def ñu def ko ci yow ngeen am jamm ba ci jamm alhamdullilah alhamdullilah wala yow man dama jaawale wala do yow hi nduro amna yow de yow sama papa bu riron presque mo la gissone danaka mani sama papa ngi nduro ngeen de ba ci lekh yi nduro ma sa bay bo amé sa bay bu rire nga dem wuri jiko fenen bul ma bolé ci sa fami bay deug nga bul ma bolé ci sen xet waxal li lifi deug nga andal ak dal xam nga tay yi ñun ñu ñaaw ñu buñu gisé ku ñaaw ñu ñun vraiment man bima la gissé sama yaram dafa daw ndax te ñun ñu ñaaw ñu dañoo bari wul ma bëgg rek comme da nga ñaaw ma ñaaw ñu fassante ko leure bo ñu jëm bolo bokku ndé ak bay charwa téng ma baña bolé ci askan woow bul ma bolé ci askanu ñaaway bul ma bolé ci seen catégorie yow de ko lexé wa wa ci ma merde la ah bul ma duggal ci seen catégorie goga xam nga yaangi bëgg ëppal ñaaw leen seen ñaaw ta bay ma sama ñaaway wa wa deggal lima la wax rek wa wa deggal lima la wax buma duggal ci sen catégorie gog ngeen nek non yeen I'm sorry ma togn sax ndax wax deug ya dama la bëggoon boole sun fam mais kum bëgg bok graw la I'm sorry ma ngi deggal waxal li la fi indi rek nga dem sayo wa man len rek ma fi dama fi ñewoon ngi def entretien entretien koy def entretien fi ci bir ban fi wa entretien wala ngay def yow yow yaay directeur bi wala yow yaay kan ya mom fi ba def entre xana do gardien rek do yem sa garde man may directeur porte bi manam li wara xew ci bir fi lañ koy ñëk régler ba paré avant lay dugg ci bir deng sérul na ben mbir nak te bo bu légui nak man ma ngi wacce yow yaangi yéggal xam nga lu mu la bëgg xamal fim nit ni dama la xëc ci suñu fami nga ñaaw ma ñaaw ma bëgg ñu dëgeural comme yow askan wi nga bok way kat bi waxon nako nit lu bu ko bañ la nga doon dafa fekk nga gën ta ñaaw ta famille ñaawen nga bok nga lank baña bok kon amatuma lu may wax ak yow man golo la la constater man ma jappé la dangen ku gënë ndro dangen ba ak yow ti ma merde ta nga pouf ya man ngay waxal nga pouf fi merde xam nga yow ya nga yé pata nak deug deug famille ak deug ko ñaaw deug ya nga may bëgg yé nak ya nga may bëgg yëngal yow xol bo yéwul ya xama te fi bo fi jaaré ma waccal très bien tay bo duggé fi ma waccal la dé da ngay wacc dama la bëgg ñaan bénn mbir ngir yalla ak yonent bi wacc ma do am nga fi billahi wallahi wa ta'ala bu may dugg taxawon na dem ma wacc yow taxawon nga xol taxawon rek benn mettre benn param may ma ko koy dem taxaw nga xol taxawon téma espèce de canard que tu es da jëm boole ci famille ñaaway nga yobot mu non nga ko wax avant ngay dem nga waron taxaw wax lol avant ngay dem da fe ma waccal wa zero kono pandi fop way garde ko xam ak gardien la xam nga yar nga ko bay bëgg dé ma ñëw di jëma massaam ni diko bokk famille bi ñu bokk muy jëma ëppal yabaata bay bëgg dé war ngeen ko xol la dama Mais tu sais où c'est le buffet? Ah ouais, je vais le faire. Je vais le faire. Comment on est conseillé?
waaw man naa waroon ñëw def entretien tey. Waaw. Naka la tourbé. Ñoox puy. La. Ñoox puy. Ñoox la. Ñoxu ñoxu. Ah dañu déggul de am sori waaye. Ok. Gis nga ko. Baax na. Ay tey sunu. Ah mi. Gis nga man damay garder bay garder ay weñ bu rom weñ du dugg fi bu weñ duggé sama salaire bu len mako fay weñ bu mako pessé deug mo xamné pata pesta ko machallah machallah wa machallah mais malheureusement amna ñu gardien lan nga mëna gardien bi ne fi moy sen gardien pa bi yalla baana yeen sen bagage yep ci xortu gert graw wa amna benen nak amna benen bo xamné yakarna bo mom dina ko soxla gis nga doole ji ñu gis ci man ni machallah bomba mako may Bouy international lañ bouy la bouy bouy waaw xam nga li problème yé bari ba do bëgg valoriser lu né deug la mais man deug deug gis nga bu féké raxax rek ni bëgg raxax ay bol menace ordinateur yi mën na leen ko bombal bom wex tal lepp lu ngeen soxla mën na ko rax ci doole la ko raxax man man dédatu deug lak deug sax mo né ci man man awma tiaxam bobu tamit malheureusement am nañu kuy nettoyer kuy bomb kuy défar bam baax lo la am ci bir na la ndam yo xaba bi nga nek xalé malheureusement lañ ko bëggoon non mais bu fekke dawal nga bëgg ci doole dawal deug deug dawal man damay dawal man dama nan dawal ba laisser 1 ci auto bam neex ma laisser 2 auto bi daw ma yëkkat samay loxo samay lepp genn ci bit nga baye auto bi man mi ma def lolu fi ci Sénégal xam nga kon man na dawal légui bu fekke ni deug deug chauffeur ngeen bëgg diplôme baangi ci man bobu tamit malheureusement am nañ chauffeur encore malheureusement félicitations yow de xam na ni ay chat yaa tantel benen baxam det ki mom comme malheureusement yakarna bi du ko top bima lay wax ni amu fi bi mom fi mom te lolu mo solo gis nga bo nekk ci beurep beug ba développer Sénégal mo tolo Sénégal beugul dara lu calme beugul dara lu silence Sénégal lepp bruit la waaw tayen sen fi dafa silence trop calme liguey boy liguey te liguey ba amul bruit amul yengal nit ñi duñ ko baaw parce que bayilé la xam nga lu ngeen manké fi xam nga lu manké ambiance ah man lu bëgg ambiance yi l'ambiance rek yi ah la ilaha illallah ko mën nga fa dal muyeen mom kay lool ma ngi diplôme bu ngeen bëggé ambiance bo xam chaque jour client bu ñëw ma ambiance bu ngeen do ko recevoir da bëggal ko bam waaw waaw ngay tugal ma nga essayer ben may ma ben faaw ma test ko waaw test ah ay da am problème man mom fu ne mom diplôme ak def la américain la légi mën nga ma yob gis nga bu togon fi tay yékk jé ci rek kinya ñom nga wara recevoir kèn dang ko yob ta muy sé ci ay ta Entretien. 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 Entretien
Oubi ko moy nakalan de manam mom lay xoxale biram da am lek salam aleikum wa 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 nuyo wa ci lay trompé sama fin mos mom ngay mos mos ah très bien déjà mos la waaw salam leg wa déjà leg il faut ma am lo xam mom la bëgg xam man ka man avant tout ce régime alimentaire des terres yi ngay lek journée bi la bëgg xam la ah yeen day professeur kon fo nga xam ni ki mi lek bi wa li ah roch lolu mom prof xam nga nit mom boko yoré da nga wara jappalé ko ci dundum lolu mom contane na ci gis nga bu ma xeyé dal gis nga bari wu ndax wax deug yalla man mom limay di parce que bo may yimbi ko li ñaari kilo mburi fi la mu jogé won fi ci mende yob lay dem wa suma démé ci mende yob nako defal mburu libre petit pois mom luma ci jël dama nan ko raxal ma ci 350 petit pois 350 wa franc mayonnaise mom ay 200 mayonnaise lay def ak ñett na ni may xolli sand bo bu wéso xana ñett na ni nga xamna du bako duggal ci bir mais suma paré dama koy lump ngay lekkat ko encore wa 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 ak ñett kaas mi am rek dafa na doon suma ci jugge digënté agn bi agn bi agn ah waaw agn bi bala am nay agn xam man bima nekké xalé soñu sax ba luñ ma férélé ñuluk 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 men ferme moi waaw dañ ma sepp rek jox motax dafa top sama dérèt ba fim né ni même bu agn joté lum déré na jël ñett kilo sepp ko suñu agnu ko suñu ñuluku kër motax suñu kër ciéb bi dañ nan niex mi matul ak yamal len ni dérèt la témay laaj ak xara rer dét sawa musu la dem hôpital waaw demon na xam nga demon nit ñi dañuy jaxle suñu wa gëp titoon defé ni lén ni yob mo hôpital docteur bi ma xolé dal néna ma dara dal à part ñett téñaa yu nekk ci man amul lénen lu nekk ci man mané ko lool de sante la d'accord ñett téñaa kasse ma tok fofu ñett téñaa d'accord docteur bi ñett téñaa li gis ci yow waaw man 11 téñaa lay gis ci yow 11 téñaa fukki téñaa ak ben ha docteur man li ma gis nekkatul téñaa fébar bu kenn gis Je suis un peu plus de temps. Entreprise bi mënuko jël ko sék mu attanu mo bisé d'accord jamil nak jamil waxal ma jamil wa sa yu ñëwé dé day aj dossier dé wa dé dama mos rek dé xana mo sék sa ba mais demal benen entreprise mos bi bay sa ba am na entreprise bay demal fo déjà amul problème déglu rek mom amul problème man inshallah dina ci wax dox ci bu ma démé légui ci mom dina waxtana mom dim ko convaincre comme que ma ngi ak sa numéro téléphone fi yow après dina la wo mo waxtane mom ba djubok mom dina la wo waye bala nga dem na dama bëgg nga mayal ma ko sew route du fi nga gennalé ko man ma bégalé ci man ma yow taw mo fi def lepp lim fi wax lepp djelu len non di waxuma la lol dé dina la djel inshallah man dina wax ak patron lol kan dara yow kan may ma ko sew route nga gennalé inshallah nga content bu sew route da nga may nga dem Eh, yo ba do mo titel yam, señ mi?